الله من الشيطان الرجيم بوكي في داجي نيو لن نيو وات بوخ باخ دي لن سيانال باخ دي لن واخ ني كوم نين كا واخا وون رك ليغي بيغا خا ن موم لن سيمبول بابا قال لي ني نيك دي ليغي ني سيري سيني بوغو واخ ن دانيو داجالو خامني كات سين مام ليغي ن لن ليغي بو ري بو خامني جادو نا تاي جي سين fi togal sumbu war nañ ci amana and ak mom comme niko son papa waxe legui rek mënu ñoo def dara ba dab señ abdou khodous mi ndax nelawu guddi nelu bu tek ndax lan ligéeyal way juroom ba kon nak ñun buñ dé ay sét te bëgg baax yaaxana war nañu tok ci ay tankam gor goron baax baax ci ligéey am nak ay borom xel yu sel yu fi nek xalaatoon ni te wax dëgg yalla jaaduna lum bon bu magal ñaanat ñewete ñu am nañ fa taxawé comme niñ ko wax amadu khalis wala dara sax waye comme ses bi rek dafa rafet ñi ñepp tay ko fi señ bubu jurul sa mam mo jur sa wajuru goor wala sa wajuru jigen mo rek sante yalla ndax neew na ci fami boy dem tay ji nga dajale fa lu toll ni ci ay nit kon nak buñu suñ mam ligéel ba ñun ñepp ñu mëna dajé tay kenn ku ne mëna sigi xol sa morom ñu am khalifa bo xamné ma sha Allah jafé na ci khalifa yi ko xamni fananalu yendul lepp rek ngir bëgg li fi wajuram bayyi won num ko yok bu ñepp xamni yokuna ñi ci sant yalla bu baax di wax ni liggey bi nga xam mom lañ sumbon daaw biñ fi ñëwé mbolo mi tollul won ni adi yi indi won ni tollu ñu indi len rek indi nañ 350 bi yo xamni lepp sédi sédi do ko luna ak seenu gayante ñu leen ci sant bu baaxa baax di leen gëreem di ñaanal suñu mam yi nga xamne moy señ Abdou Khodous tok fi tay togaay suñu mam señ Abdou Abubakar suñu borom yagal ko fi lol ndax ak yagam fi suñu kanam kat suñu ndam la waye ndamul dekk bi la waye ndamul di l'islam la ndax leppam budul yere bu rafet budul auto bu rafet budul keur bu rafet leppam ñanaati la leppam ñanaati la kon ñu gor goror baaxa baax gëna fedd li baax suñu laxasay comme niko señ Abdoulaye waxe nañ ñaan yalla buñ fi ñëw ci sëb bu nekk bu ne li sëti yako joxe kenn ku ne japp ni yow ya joxe li ci ëpp loolu nak li ñu gën may dara lu ko passif ak gor gorul bañ ko def mbiri lamiñ def ko mbir yo xamne dañ koy def tibbe ko suñ xol bi waye jox ko suñ ciir ñu diko jëf bu gor gor ci baaxa baax di siya suñ bi bu baaxa baax diko ñaanal waye di siya suñu mag ba yi nga xamne ñoo ñu di jiko ko do meen señ cheikh bay mi ak ñu gërëmé man lañu lim na ñëpp rek di sant ñep di gëreem ñep bu ko defé kon ñu bayyi ñi nga xamanteni ñoo yoré walu liggéey bi moom ñu wax nañu démé ginaaw bi amna aji photo yo xamni liggéey nañ ko ñenn ñep di wa ka señ Abou Bakar comme ni ma ko waxon légui ñi seeni mama ngi ci ku ci sama neeku tit ku bokk ak sama mama ngi ci ngeen gor gor baaxa baax jënd ko ndax da fay jaadu tay ji fi nga bok nga xam na nga ci bokké ya xana li beuri bok na ci likoy jëmbal beur na ci ñu xam te bi ñu ñëw ci seen patama yi dañ ko gisse tay dafa jaadu yeen ngeen di wut ci téméré dërëm lañ koy wéccé ko ngeen wut ci bu baaxa baax japp ni dal kuma fi ñëwati kërëm warna fekk patama mamam ba ma xam ni ci kan ma ngom ñoo bok ma ngeen gor gor ci baaxa baax ñu nepp ku ci soxla rek amna fi ay carte membre yo xam ni ñaari téméré lañ koy wéccé ko ñu ngi ni képp ko da nga bëgg bok ci association bi nga xam ci Serigne Abou Bakar ñoo taxawal carte membre bi molay moy li représenter ni yow kat ci nga bok dang koy jënd 1000 francs ñu natalé ci cahier bi nga xam mom la ñuy nata sopp xam ni jënd nga carte membre cotisation yi wër bu dékk 1000 francs ak mi 12000 da xana lolu yom na yalla ku mbégum Serigne Abdou Khodous mi di sem bék dal ya xana li wër na ci fam ñu leen di jaar baaxa baax te di leen gël assalamu alaykum wa rahmatullah Mam.